alhamdulillahi alladi latafa bil baraya id barahum wa bar wa rawaha arwaha ahli salaahi barahal falaahi wa sar wa talaa ala damiri man nawa wa sarra man asar qaddara al ashyaa fa qadal xayra wa qada shar amata wa ahya wa afqara wa aghna wa nafaa wa dar jaffal qalamu bi taqdiri fa madal amru wastaqar ahmaduhu ala in'amin kullama ihtalaba dar wa uqirru bi wahdaniyatihi an dalilin qad istaqar wa usalli ala nabi al-mustafa alladhi ammat risalatuhu al-bahra wal-barr wa ala abi bakar alladhi anfaqa hatta tahallala wasar wa ala sayyidina umar az-zahidi fama gharrahu ma gharra wa ala Uthman alladhi irtafa'a bil karami fa barra wa abar wa ala Ali alladhi ma aqdama qattu fa far. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi rek ci réew mi ak ci bitim réew maa ngi leen di booleeti yéen ñëpp juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan te doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko ma tibbee ko ci sama xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. di dellusiwaat ci kartanal yàlla ci sof ak yow ci téeréem bu màgg bi lott gim lottal mbooleem jaamam yi lottal ko mbooleem mbindeefam yi ci diggante nit ak jinne waaye côté boo ca dem rek fekk alquran lottale ca lottale na waxoon naa la ko ci al ijaasul wiqaayiyu wa tibbul wiqaayiyu ni lislaam lottale mbindeef yëpp ci protection maanaam lu ñuy tuddee xoddeeku bala ngaa lakkale mais du la bàyyi ba ngay lakkale mu lay doon a sant ngay xoddeeku déedéet téere bee ca man ñëpp ci wàllu woowa moo tax xoddeeku googu bala ngaa lakkale muy nga protéger sa bopp ci sa wàllu santé balaa feebar a ñëw moo taxoon mu yëg ne kàmbi feebar yëpp mi ngi soqeekoo ci biir bu fees yonent bi daana wax ne ndab lu fees di yiw ba mooy ndabal biir bu feesee rek jural borom wéradi dana ko jural wéradég saahir jural ko wéradég baatin ndax dafay rey xol ba looloo taxoon lislaam nag indi protection bu ñuy tuddee koor nga lekk fukki weer ak benn mu ne boo doon oto daal sa huile bi war naa dee kaay ñi vidé ko mu ne nag vidé ko ci wenn weeru lëmm nga wàññi sa lekk yi fi fajar xare ba jant bi sox ngay door a saña lekk moo tax mu yoonal ko comme ni mu ko yoonale woon ca xeet yi ñu jiitu yëpp médicament la boo xam ne protection bu mag la mu defaroon ca xeet yu jiitu ya defar nga ci ñun xeet wu mujj wi ci yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba alladina min qablikum laallakum
aaya 183 ba ci aaya 184 bi alquran tuddee koor dañoo foogoon ne caaxaan rekk la waaye li koor di participer ci wàllu protection ak li mu mën a participer ci wàllu santé ku ko xamoon sa dund bi lépp da ngay far rekk di ko xoor demal nga seeti tabaarakallaahu benn docteur bu mag nekk ci Europe ñu koy tuddee suway sariyu benn médecin la bu nekk Europe mooy wax ne inna faidata sawmi fi l ilaaji tafuuqu marratin wa marratin istixdaamal adwiyati al muxtalifati mu ne njariñ li nekk ci xoor ci mën a faj jàngoro yu nekkoon ci yaramu nit ki moo gën a kawe ay yoon médicament yiñ lay bindal yu wuutee nga di ko naan ñaar suba ñaar ngoon benn bëccëg benn midi yooyu yëpp médicament koor a ko gën a foor yonent bi daanaka wax sax ne suumu tasixu xoor leen rek ngeen wér. benn boroom xam-xam bu ñuy tuddee Bunyaaminu ab ustaas la ci jaamiatu Moscou dafa ne bu ñu fuglu woon nit ki ci ak jege danañu fekk daal bakkanam dafay sib ñam di ko dàq ci yenn ci jamono yi rawatina bu feebaree boo ko joxee ñam du ko nangu yonent bi daana wax ne bu leen forcer seen malade yi ngeen leen di jox ñam yi di ko réciter ngeen koy forcer déedéet yàlla leen di lexal te fekk yëgu leen ko kon ba nga feebaree rek commencé nga gedd ñam yi mu xam geneen caf nga gu wuuteeg gam safoon ci sa gémmañ commencé nga gedd ndox mi mu xam beneen caf nga gu wuuteeg gam doon saf ci sa gémmañ foofa yàlla lay xoorloo mën a dindi ci yow jàngoro yu bari mën a installé ci yow ak wér gu bari waaye docteur Hëlba ca France wax na ko ci année 1911 moom dafa daan saafara faj ay malaatam ci worloo leen ci ab diir mu jigi daal malaatam yu bari dafa leen di sant ñuy xoor yàlla di ko ci jox résultat boo xam ne joxut ko woon ci bam leen di jox ay médicament ñi di ko naan ndeke loolu lépp dafa dëggal li yàlla ne wa an tasuumu xayrun lakum in kuntum ta'lamun seen ak koor de mu gën seen ak ñàkk koor ndeem xam ngeen ko ba mu demee moom docteur boobu ma wax la 1928 ci la benn borom xam-xam docteur Wataraman ci benn mu'tamar as-saamin boo xam ne dañ ko xoote woon ci la wax taqoo xiif néew looy lekk soril ko jàngoro yi mën a fekk ci sa biir bi yam mën a fekk ci sa biir bi kenn xamul ni mu toll ba ñu demee nag ba année 1941 ci la tabaarakallaahu ku ñuy tuddee maanaam buux na jar génnee ab téere boo xam ne da koo def ci njariñal koor te moom sax du jullit waaye njariñ yu rëy yi nekk ci koor ak jàngoro yu mag yi nga xam ne mi ngi koy faj ba ñu demee tamit ba 15e siècle bi ci la maanaam loo di foo maanaam génnee moom tamit wax koor li muy mën a faj ci ay jàngoro fekk moom dafa feebar da doon feebar rek mu jigi mu taqoo di xoor rek yëgatul dara ci yaramam dem na ba xam téeméeri xat manal boppam lépp gannaaw si gën a la génnee benn téere tuddee ko man yakul qalilan yu'ammaru tawilan ku lekk lu néew da nga gudd fan da nga fi yàgg daal ndeketoo loolu lépp mu fane lu bees la fekk yàlla waxoon na bu yàgg ne wa kullu washrabu mais wala tusrifu
lekk leen naan leen mais bu leen yàq nag mooy lekk lu xëpp rek ak naan lu xëpp soo ko defee rek dugg nga ci buntab yàq. kon gis nga protection bi yàlla jël ci wàllu ñam ci koor ak li mën a jural ki koy def ci wàllu santé kon moom dafay xoddeeku balaa lakkale. waaye xoolal protection bi mu jël ne sa soxna bu yoree reegal bul joteeg moom médecine dem ba avancé ne boo demee ba joteeg moom mën nga caa jëlee ay infection yoo xam ne mën na laa yóbbu àllaaxira. kañ la yàlla waxoon wa yasalunaka anil mahidi qul huwa adan fa'tasilu nisaa fil mahidi wala taqrabuhunna hatta yatuhurna fa ida tataharna fa'tuhunna min haythu amarakumullahu inna laa yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahirin. suratu baqara aya 222. wala loolu waaye nag sa soxna yore reegal rek foo toll di ànd ak moom jëlee ca ay infection yoo xam ne yaa ngi ko jëlee ci moom bàyyi ko ci moom mën na laa andil feebar boo xam ne doo xam foo jëmee ak moom. waaye xoolal alquran ak protection ba muy taxaw di xaraamal midd xaraamal deret xaraamal yàpp mbaam xuux xaraamal gàtt boo xam ne dafa xerandiku ba dee wala xegg ci état boo xam ne boo rendee mu dee boo rendee mu dee ndax maqaatilul xam sa nuyu si na ko wala gàtt bu ñu sadd aw xet muy mawquusatu. xoolal loolu ba ko waxal Quran di wax mu jigi médecine dem na ba avancé ñi nga xam ne duñ jullit sax dañooy tere ñi lekk médd ndax dañuy wax ne gàtt bi feeg mi ngi dund jàngoro mooy microbe yi day xeex ak jëmm ji day xeex ak microbe yi duñ ko mënal dara waaye bu xasee dee rek microbe yi yëpp dañuy mujj nag jëmm ja boo ko lekkee nag microbe yooyu ci sa jëmm ji lay des. xoolal kañ la yàlla waxoon xurimat aleykumul maytatu wa damu wa laxmul xinsiiri wa maa uhilla li gayrillaahi bi wal munxaniqatu wal mawquuzatu wal mutaradiyatu wal natixatu wa maa akala sabu illa ma zakaytum wa maa zubiya ala nusubi wa an tastaqsimu bil aslaam daalikum fisqun al yawma ya'isa llaziina kafaru min diinikum falaa taxshawhum waxshawni kañ la woon. waaye gis nga ko mu jigéen nag lañ dem ba gis ne arab yi dañ daan def yàpp wiñ gën a sopp ci yàpp yi mooy yàpp wu médd dañ daan wax ne kay li yàlla rey moo gën a baax gën a am sécurité li ñu reyal suñ bopp loolu lañ daan wax kaana al arab fil jaahiliya yamtadaxuuna al maytata wa yufaddiluunaha ala ma yusbaxu fa yaquluuna ma amaatahu llah xayrun mimma amatnaahu yàlla ne déedéet wallahi walakin allah taala jaa bi tahrimi aklil maytati sarahatan fil quran ci xurimat alaykumul maytatu. waaye gis nga mu gis gi nag tabaarakallaahu médecine dem di avancé ne gàtt bi feeg mi ngi dund jëmmu ja dafay xeex ak microbe ya ca ne dund ga mooy xeex ak moom bu xasee dee xam benn une heure de temps jëm ba muy xamee juróomi waxtu rek microbe yëpp mujj nañu taxaw ba rey ba not jëmm ja la ca nekk ci yàpp yëpp soo ko lekkee rek mu des ki sa jëmm ji yóbbu la àllaaxira. loolu tey ñoom ñu juhut jullit seen xam-xam dem na ba trouver loola ba ñoom dañuy mujj di tere seen mbalaat yi bu ñu lekk médd. moo tax gis nga yàlla ba mu ko xaraamalee boo demee Europe moo tax waa ji wax docteur June Hanifri mu ne muy Larson mu ne inal qawaaniina indana fi Europa tuharrimu jamia anwaa'il maytati moo ko wax intaha aklul maytati indahum fama ahadun yaakuluha. Europe gi yëpp dañuy tere seen loi dafay tere lekk médd moo tax Europe gi yëpp xamul kenn ku fa ñemee lekk médd ku ko def état da nga xam ak état ci yoon. wala lii lañ ko waxoon tax xoolal bi ko lislaam xaraamaleeg léegi xam la ca nekk xëpp na fukki seekal ak ñeent ñoom ñu dem ba bu yàggul lañ doon trouvé loola tere seen nit ñëpp population yi bu kenn ci ñoom di lekk médd. waaye gis nga ko tamit deret ba yàlla waxee xurima alaykum maytatu wa damu la wax
waaye ñoom tamit dem nañ ba xaraamal lekk jël deret joo xam ne dafa puufu nga di ko utiliser. docteur Larson wax na ko mu tere na ko wax na ne maanaam wa damm muharramun indakum qaala laa nahnu maa nasaalu naakulu damma waaye gannaaw si gi nag bañ xamee loolu lañ mujj jël deret ñu nekk loo xam ne dañ leen koo tere ci seen loi kenn amul droit di fa utiliser deret di ko jëfandikoo. yàpp mbaam xuux tamit la ci yàlla teg kañ la ko xaraamaloon ci xurimat aleykum maytatu wa damm wa laxmul xinsiiri loolu bu yàgg la waaye mujj gi lañ dem ba gis ne mbaam xuux làmmeñam wa dafa am ay sax yu tuuti xamee ay microbe jàppam yi tamit dafa xamee ay sax yu ndaw yu ca nekk loo togg du dee microbe la ca boo ko lekkee rek dafay am ak jeexital ci say siddit am jeexital ci sa xol bi moo tax lekk katam mbaam xuux foo ko fekk du màggatee tànk mu jàpp si di tànk yi rek ray la kon yooyu yëpp dem nañ ba trouver ko mujj ñi dëgër bopp ñi rek ñooy des di lekk yàpp mbaam xuux làmmiñ wa nag moo gën a garaaw moom mbaam xuux moo gaaw ci toroxal nit kon nag gis nga ko tabaarakallaahu kenn du yàlla tabaarakallaahu ci xoddeeku bala ngaa lakkale kon gis nga ko tamit gàtt boo xam ne dafa xerandiku kañ la ko Alxuraan waxoon wal munxaniqatu kañ la kenn xamul kañ la waaye boo demee Sandaaniyu wax na ko mu ne docteur Larson dafa tere ñiy lekk yàpp boo xam ne dafa xerandiku ba borom dee mu ne loolu dafay joxe ay jàngoro boo demee tey ci loi bi nga xam ne moo nekk Danemark dafay xaraamal ci ñoom ñu ne bu kenn ci ñoom di lekk gàtt boo xam ne dafa xerandiku moo tax loi Danemark dafa wax ne al aan yuharrimu akalu maanaam laxmil xayawaani alladi yamuutu xanaxan loolu ñoom mujj nañ ko nangu te xoolal kañ la ko Alxuraan waxoon kenn xamul kañ la noonu tamit lañ jëlee seen loi yi gàtt boo xam dañ koo def mawquusa sadd ko aw xet wala luñ ko mën a sànni mu jaaree ca dee kenn du ko lekk natiixa boo xam ne dafa daanu ci terrasse wala ñu mbëkk ko kenn du ko lekk te yi lay yëpp di ko Alxuraan di wax kenn xamuñ kañ la xoon xoolal tamit jël ak protection bëgg sa santé mu xaraamal ci yow sàngara dem nañ ba gëstu gis feebar yi sàngara def ci nit ki te mën na ko jox cancer gis nga corona bi sax ki mu gën a aay xam ne dafa ñëw rek doggali la mooy ki mu fekkoon ngay naan sàngara mbaa ngay tux cigarette kañ la yàlla waxoon yaa ayyuhal lazina aamanu innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal aslaamu rijsun min amali shaytaani fajtanibuuhu la'allakum tuflihuuna kañ la xoon waxumal nag yeneen yàq yi muy def innamaa yuriidu shaytaanu an yuqi'a baynakum al-'adaawata wal-baghdaa'a fil xamri wal maysiri wa yasuddakum an dikrillaahi wa ani salaati fa hal antum muntahuuna kenn xamul kañ la moo tax Omar moom ku ñor la dafa ne sàngara même bu xaraamutoon man duma ko naan man mënumaa naan luy naan sama xel mi xoolal tey sàngara su mun xaatil la tooke la guy raye gu gaaw a gaaw ñoom ñëpp dem nañ ba xam ko ci fépp France Italie Espagne Amérique fépp foo ca dem seen médecin dañu recommandé ne nañ ñëpp di bàyyi sàngara moo gën a gaaw ci toroxal nit ki moo tax ji nga corona bi xaw na leen a jeexal nga daan ko di sàngara waaye xoolal mbiram karata li mu mën a yàq ci économique li mu mën a bijj ci ak nooneel li mu mën a bijj ci ak mbañeel li mu mën a faat ci ay bakkan kañ la ko yàlla xaraamaloon innamal xamru nag la wal maysir kañ la woon kon kenn du yàlla mi ngi ñuy jëlal protection bam naan yaa bani aadama xudu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wala tusrifu innahu laa yuhibbul musrifina waaye jël leen seen matukaay set wecc boole ko laab ci yére yi ngeen sol ci seen yaram yi bala ngeen a dem ca jàkka ya moo tax corona bi jullit ñi rek ñoo ko jaaxal jullit ñi ci ñoo ci gën a mucc de ñoo xam ne fu ñu toll ñu ngi takkoo jàpp juróomi yoon ci bis bi boole ko di sangu di sol yére yu set
sol yére yu laab ala kulli xaal ñooña dëgg-dëgg ñoo gën a tëg corona bi nag donte le mbër la moo xam ne mu naqari tëdd waaye tabaarakallaahu jullit ña ñoo ci gën a mucc waaye gis nga ko tamit protection ya tax mu xaraamal njaalo ne waaye waxuma sax def gi waaye bu leen ko jege wala taqrabu zina innahu kaana fahishatan wa saa sabilan te xam nga njaalo la ca mën a juddoo ci ay jàngoro tey yoo xam ne da nga ko koy jox mbaa moom mu jox la ko ndax comme koo dajeeg seq ko moom ku mu dajeeg seq ko mu bàyyi ca feebar nga jël ko jox ko keneen ñaataa ci jaalee dee amee ci sida ñi amee ci yeneen xeeti jàngoro yoo xamee ne ni kenn xamul ni mu toll kon nag ku mucc ci sina mucc ci sida képp ku takkoo sida mënoo fexe ba doo mucc ci maanaam zina ku ko takkoo mënoo ñàkk am sida kon yi la yëpp l'islam mi ngi koy jël tabaarakallaahu di ko jàngale ci suñ matukaay protection yi bu baax a baax koo ñëw gis nga ko bala ngaa julli mu ne la soccuñ sa gémmañ gi set wecc du amati benn xet waxtu jot mu ne la demal nga xaji nga dem di wër kaaba ga dox boobu entraînement bi li muy def ci yow baagante safa ak marwa jàllar bi ku dem fële ca amakinal muqaddasa ya ca minan ca arafa ca mustalifa foofa da nga ñaq ba tooy xet graisse gi nekkoon ci yow yëpp wàññeeku bëri na ku feebaroon bu duggee ci koor gi balaa jeex feebar yu sawim doon yëg ci yaramam yëpp dafay dañ bëri na ku feebaroon dem Makka tiit naan nu may matalee aj ji ba muy ñib si yëgatu dara lu dul jàmm kon li tax yàlla ne wa adin fi nnaasi bil hajji yatuuka rijalan wa ala kulli daamirin yatiina min kulli fajjin amiqin kon yooyu yëpp lislaam mi ngi koy wax waaye tamit protection moo tax mu lay digal ngay naafila guddi booy naafila guddi la nga cay jëlee ci wér kenn xamut ni mu toll américains yi sax boo demee ci waa Amérique yi seen médecins yi dañuy wax ne taxawaay bu yàgg mën naa saafara lu bëri ci ay jàngoro ñu ngi trouvé loolu 1993 waaw kay ba kañ la yonent bi waxoon ne alaykum bi qiyaami layli fa innahu da'bu saalihiina qablukum wa qurbatun ila llahi wa manhatun an il ismi wa takfirun li sayyi'aati wa matradatun liddaa'i min al jasad kañ la ko yonent bi waxoon da leen naafila guddi mooy baax ak gaa yu baax ya leen jiitu woon dafay jegeel jaam bi ci yàlla da koy tere muy dikkee bàkkaar yi dana kafaara ay ñaawteefam dana ko dàqal xeeti jàngoro yu bon yu nekk ci yaramam kon naafila guddi rek xoolal boobu protection boo xam ne yonent bi tabaarakallaahu waxoon na ko tabam koy wax tabaarakallaahu bu yàgg la waxuma la nag njëriñ li nekk ci julli rek taxawaay baak ba nga taxawee mu defar sa tànk yi ak sa ndigili nga rukkoo noona nga taxaw siggiwaat su jootaat yooyu yëpp tabaarakallaahu ay démonstration la yoo xam ne nii la muy def ci yow ak lam cay bàyyi boo ko xamoon dootoo bàyyeeti benn waxtu julli bu jotee rek nga dem defi ko waxuma la nag la ca yàllay fay ëllëg tabaarakallaahu waaye gis nga ko tamit ba ci jooy sax julli daal daram pertut nga xam naqar bëgg yàlla sopp ko tuur say ronkañ yooye rek sotteeku ronkañ yooye rek la ca nekk ci njëriñal zahir waxuma la njëriñal baatin la kenn xamut ni mu toll ndax bu kaa ni'ma la waaw docteur Adil As-Safi wax na ko mu ne albukaa huwa ni'matu min allahi li annahu asdaqu ta'birin an al-mashaari'i al insaniyati fa tiflu saghir maanaam yabki fa tulabba xaajatuhu mu ne xam nga jooy xéewal gu mag la moo gën a dëggal feeñal li nekk ci nit ki ngay xool xale bi dafay am problème rek mu jooy ñu ne dafa xiif wala ñu ne dafa mar dafa yàq boppam foofa lañ koy la mu soxla yëpp ñu gaaw defal ko te lu ko jox mooy ay jooy kon nag rawatina jooy koo xam ne mën naa wax soxlaam yooyu yëpp la ca nekk ci njëriñ kenn dafa xam ni mu toll moo tax bu jooy dafa bëri njëriñ jooy dana sos maanaam ak sawaraat ci sa yaram dana dàq ay diis yi ne woon ci sa yaram dana soril ay naqar yi nga xam ne yaa ngi ko doon dund yooya boo jooyee rek nan ndeysaan bu jooyee jeexee rek nga mujj fàttewaat ko moo tax kon jooyu xale sax jarta xeet lislaam daal dëgg diiney xéewal la
lislaam daal diine naataange la lislaam daal diine njariñ la waaye téere bi yàlla bii di alquran xam bu yéene yëpp dëgg neexut ba neexut waaye daal ñun mënuñoo fay yàlla li ñu yàlla defal ci xéewal dafa bëri goo xam ne wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha xéewal yi nag ñaar la xéewal ak bokkaate gi ak xéewal yi nga xam ne yow kenn rek ko bokk yow kenn rek yaa ko moom xéewal ak bokkaate gi mooy suuf si ngay dund jant bi tiim la naaj wi sedd bi ngelaw li yooyu yëpp xéewal ak bokkaate la waaye xéewal gi nga xam ne yow rek ko moom sutura su ñu naroon a xawee ko yàlla muural la ko ay naqar yu xamoon ci yow yàlla fajal la ko ay jafe-jafe yu taxawoon gane si la yàlla dindil la ko yëpp koo ko waxut du ko xam yooya xéewal la goo xam ne yow kenn yaa ko daataarloo koo ko waxut xamu ko su boobaa nag yooya xéewal la ñu yàlla di wax ne wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha kon nag yàlla nañu yàlla fayal boppam maa ngi ñaax sama bopp di ñaax mbooleem jullit ñi nañ gën a fonk téere bi yàlla bii nga xam ne bàyyiwul dara amul lenn luy jëriñ doomu aadama lu dul ba yàlla indi na ko ci téereem bi digale ko amul lenn lu cay lor doomu aadama lu dul ba yàlla indi na ko ci téereem bi soril ko nit ñi kon alquran daal mooy dastooru jullit ñi mooy constitution boo xam ne bu ci jullit ñëpp tënkoo rek xam jàmmi àdduna xam tamit ëllëg jàmmi àllaaxira waaye mooy téere boo xam ne ku ko wan gannaaw doo xamati jàmm mukk moom la alquran ne fa man ittabaa hudaaya fala yadillu wala yashqa waaye wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan dankan wa naxsuruhu yawma alqiyamati ama yàlla nee na sama téere bi képp ku ko topp sama njub lii wallahi dootoo sànkooti ci àdduna laa yadillu fi dunya waaye wala yashqa fi l axirati doo texe dégg la ci àlaxira téere bi yàlla bi mooy tedd ngay xeet wi téere bi yàlla bi mooy seen ak màgg téere bi yàlla bi mooy seen coffre-fort ku ko sori torox ku ko jege am jàmm am sutura am naataange la ca imaamu Aliyu waxoon jëlee ko ca yonantu ba Tirmisi yu indi ko doy na Aliyu dafa ne woon yonantoo ñu xoo ne sa takkoonu fitanun ka qata'i laylil muslim daana fi naa ngi ñëw joo xam ne dana mel ni dogitu guddi ci lëndëm triste ñu ne ko waaw yaa rasulallaahi wa mal maxruju minha lan moomu ca mën a génnee mu ne kitaaballah téere bi yàlla bi rek fiihi naba'u man qablakum solo yi ña leen jiitu woon mi ngi ci wa xabaru man ba'dukum xibaaru ña leen féete woon gannaaw ñëpp a ngi ci wa xukumu ma baynakum su ngeen amee procès jotee taxaw na pour xatte leen xatte boo xam ne kenn du ñaan appel huwal faslu laysa bil hasli dëgg la ju wér di teqale waaye duhut ay mbóosóor man tarakahu min jabbaarin qasamahullah ku ko bàyyi ngir ak mbëru yàlla toroxal la wa man ibtagal hadiya fii gayrihi addalahullah ku sàkku njub ci lu duhut téere bi yàlla bi yàlla sànk la wa hablullahi almatin mooy buum ak yàlla gu dëgër ga wa nuuruhul mubiin mooy leeram gu bir ga wa zikrul hakim mooy jàngatalam gu xereña ga wa huwa siraatul mustaqim mooy yoon wu jub nga xam ne ku ko topp doo torox waaye tamit moom du ànd ak bànneex yi mukk làmmee ñi mun koo lëntal waaye ànd ak kalaat yi mënuñoo xajji di wuti ay yoon ba ko fi waaye tamit borom xam-xam yi duñ ca regg waaye téere la boo xam ne ñu baax ñu duñ ca yokkat téere la boo xam ne bëri loo koy jàng du tax mu sàppi ay kéemtaanam du jeex mukk boo ca dégg rek ba ne lii la dama wax la ko wax naa la kéemtaanu siifuram ya wax naa la kéemtaanu protection yi muy jël wax naa la kéemtaanu bin ak géej gi wax naa la kéemtaanu mala yi xatta furwi yeeg yëpp bàyyiwuma la ca dara moo tax ba ko jinne yi déggee rek ñu ne inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rusdi fa amanna bihi moo tax gis nga ko moom téere bi de loolu yëpp imaam Aliyu moo ko jëlee si yonent bi mu ne wallahi ku ko xam nekk ku ko xam téere bi ku ko waxee wax dëgg wa man qaala bihi sadaqa wa man xakama bihi adala képp ku ko xatte woo da nga maandu waaye képp koo xam ne jëfee nga ko ñu yool la
ku xoote jëmee ci téere bi ñi gindi la ci yoon wu jub waaye kon téere boobu laa leen di xoo nañ ko gën a fonk tabaarakallaahu téere boo xam ne ruuxu la ni ruuxu mel ci jëmm noonu la téere yàlla bi mel ci suñ jëmm yi jëmm ju ne bu manqué ruuxu dee waaye jëmm ju mën a doon bu manqué téere yàlla bi dana torox wa yasalunaka ani ruuxi qul ruuxu min amri rabbi wa ma utitu min al ilmi illa qalilan waaye noonu mu waxee ko tu la waxee ne wa kazalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ndax tuddee na téere bi ruux min amrina ndax maa kunta tadrimal kitaab wala al iman kon tuddee na téere bi ruux ni ruux mel ci jëmm ni la téere bi mel ci tabaarakallaahu ci dund ak doomu aadama kenn ku ci nekk war na koo def muy ab doos boo xëyee jël ca dara bala ngaa tëdd jël ca dara waaye tëdd ba ngoon jot nga yeewu jàngoo dara ci alquran sa bis boobu bu ko boole ci dund bi bisa pertement la waaye am na ñoo xam ne seen doos bi café la am ñoo xam ne seen doos bi cere suba teel la am ñoo xam ne seen doos bi lëwal bu fatt bu tàng waaye nag ka gën a am doos bu baax mooy ki jël alquran def ko muy doosam ndax mooy wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim waaye tamit waaye téere boo xam ne nazala bihi ruhul amin ala qalbika nañ topp kon téere boobu bu màgg boobu bu foor boobu bu tedd boobu téere boobu nag laa lay war a dugal tabaarakallaahu ndax yàlla dafa ngi cee may yu rëy rëy ñun jullit ñi may goo xam ne mënuñ koo fay yàlla mooy ne dafa ñoo xoo buur bu day ni yàlla ku mu xoo war ngaa békk te ku mu xoo war ngaa xuuy ji ndax kat kenn ku ne ci ñun am na ñoo xam ne bu ñu la yow kat président moo la xoo yére ba nga gën a foor ngay dem sol ko sottee ko parfum jéem a dem respecté audience ba xam na koo xam ne bu ne sa sëriñ la xoo doo ko gëmee yàlla loo jàppoon bàyyi nga ko mbaa ñu ne sa bàyyi lay xoo mbaa ñu ne sa yaay lay xoo wala ministre bi nga am ak tey audience loo xamoon da nga ko def ci kontante ak bég kon buur bu day ni yàlla bu ne maa lay xoo yow mu doxadi mii nga xam ne benn fan boo ko sanguwut ku la jege nga xasawal ko sa gémmañ gi le boo xëyoon xendu ba ngoon kat soccuwuloo ko mu xasaw xuttu sa bakkan yi la yaa nga gis ba taxay ji nekk heure bu nekk boo ko fomput kenn du xam looy niru waaye gis nga ko timit yaa ngi nii ay minutes yu nekk nga dem sippeeku li nekk sa biir taqoog yow benn nga dem tuuri ndox mbaa nga dem tuuri ay yoo xam ne nii kenn bëggut koo jege kum jege sax nga fatt sa bakkan yi nga boole kook yore ay taflit yoo xam ne kenn bëggut mu laal ko nga xamee ay ñandaxit yoo xam ne xamul kenn ku la jege bëgg ba sa ñandaxit di ko laal moo xam sa soxna la mbaa muy sa yaay ak taflit ya waxaguma nag lay génn ci yow ca ndox ma ak yeneen ya kon yow mu tilim mii nekk ku doxadi kii nekk ku xeebu kii nekk ku ñàkk solo kii nga xam ne dara joo mën a am bis boo demee ba nga dee nga rek ala kulli xaal mën a toog dara ñu jël la tëral la sang la sa pax yépp ñu saxañ ca witen balaa la cay génnee ca tabaarakallaahu ñu takk la yeew la war laa dugal ci am pax door a dem sangu ji door a dem mën a tamit mën a raxasu waaye ba ngay juddu tamit ka la njëkk a laal dafa dem raxasu ji kon yaay ki ñaari ndoxu raxasu di séq yow mu xeebu mu doxadi mi nag yow la yàllay xoo ci téeréem bii juróom-ñett fukki yoon ak juróom-ñeent di wax yaa ayyuha alladina amanu loolu xam nga teraanga ju rëy la xéewal gu màgg la ku foor a foor ndax yàlla téeréem bii xam na personne yim ci wax yoo xam ne dafa jaar ci seen jëmm ya mooy invitation dëgg la leen defal yaa aadamu ca la bokk aadama da koo xoo jaar ci turwa yaa aadamu uskun anta wa zawjukal janna tudd na ci yaa nooxu ihbit bisalaam minna wa barakatin alayka tudd na ibrahim yaa ibrahimu a'rid an hada tudd na Moussa yaa Moussa inni stafaytuka ala naasi bi risalati wa bi kalaami fa xuz ma ataytuka wa kun min ash-shakirin tudd na Isa ci téere bi ay yoon tudd loolu naa la kenn ku ci nekk li ko yàlla tudd ci téeréem bi Isa ibn Maryama tudd na ci Shuaybu tudd na Luut tudd na Yunus tudd na tabaarakallaahu fil kifli tudd na Yasau tudd na Sayyiduna Muhammad juróomi yoon ci téeréem bi su ko defee muy Muhammad ya ca nekk calculé daal boo calculé ñaar fukki yonantu ak juróom yàlla tudd na leen waaye tudd na ci sax ñoo xam ne duñu ay yonantu tudd na Luqmaan te duhut ab yonantu tudd na Xadir su ko defee tamit waaye xisaam ba la indi donte bu tur wa ñëwut abdan min ibaadinaa rek la ko wax waaye tamit tudd na Maryama te du yonantu muy jigéen yaa Maryam uqnutii li rabbiki
wasjudi warka'i ma'a raaki'in tudd na nit ku ñuul ku ñu tuddee Zaydun falammaa qadaa Zaydun minhaa wataran zawwajnaakahaa waaye tamit nag ñun ñii ñëpp yow mi may déglu tudd Samba baa nga tudd Demba baa nga tudd Moussa baa nga tudd naneen noo mën tudd yaa xam dama ne la sax yow tamit alquran tudd na la wax ne yaa ayyuhal laziina aamanu rek boo fexeel ba iman nekk ci yow kon bokk nga ci ña yàlla tudd ak lu mbëstal ndax invitation kat ñaar rek la invitation boo xam ne da nga ko wax ne ko rek seetal ma ku baax ku ne ku lislaam ñor nga joxal ma ko carte bi ne ko ma wuy si ak invitation boo xam ne yaa ko adressé wax turu waaja turu dëkk baak fa mu jëm def ko ci enveloppe ba jooye nag yàlla ñaar fukk ak juróom la ko jagleel ñu ci des ñëpp nag dafa ñoo xoo ne ñëw leen ku xamee melokaanu wi rek dugg nga ci yaa ayyuhal laziina aamanu te mooy melokaanu iman yooyu nag laa bëgg a dugg ak yow ci waxtaan yi ñaar mu nekk juróom-ñett fukk xoote tabaarakallaahu ak juróom-ñeent 89 yaa ayyuhal laziina aamanu mu nekk ci alquran benn bu ci nekk danaa la ca jaaral la ca yàlla santaane bu fekkee dafay santaane ak lum ca tere ndax ñaar yooyu rek la yàlla bu la xooxee dafa lay sant mbaa mu tere la xam na fu la ju day ni du xool lu ku ko kum gëm moo tax yaa ayyuhal laziina kafaru xamu ci alquran yaa ayyuhal laziina aamanu rek ñe ko gëm rek lay xoo ne ko gëm rek lay santaane lay ab santaaneem ne ko gëm rek lay tere ay tereem waaye ku ko gëmut xamut ak yow affaire ba lay xoo mbaa mu lay sant mbaa mu lay tere boo ma toppee nag ci waxtaan yi di ñëw danaa la ko jëlal par benn ba ca njëkk ma ngi ca sootu baqara ci yaa ayyuhal laziina aamanu laa taqulu raa'inaa wa qulu unzurnaa moo ca njëkk ba ca mujj yaa ayyuhal laziina aamanu tuubu ilallaahi tawbatan nasuuhan boobu moo mujj ci yaa ayyuhal laziina aamanu yi diggante ñaari yaayuha yi nag fas naa yéen a toppal la ko benn par benn gannaaw bi ma la lay taayalee ci alquran lu ëpp fukki waxtaan ak juróom yëpp ma jagleel ko alquran léegi nag damay dugg ak yow ci xoote yi yàlla xooñu su ko defee nag ñu góorgóorlu ci yàlla defal ñu tawfiq ak taysir in uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu unni wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.